ata salaamaaleykum wa rahmatullah waa daara ji tey dañoo ñëw pour joxe fi ñetti kayfiyaat yi waaw faayda bu njëkk bi mooy képp koo amee problème put ba feebar goitre ak li ci aju li dalee fii ba ci bopp li dalee ci fii ci baat ba ci bopp li ci waay ci jàmbat rek bu la seetsee da nga koy bindal lii wala ku ko soxla da ngay bindal lii ba a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim qul man yakla'ukum bil-layli wan-nahaari mina r-rahmaani bal hum an zikri rabbihim mu'riduuna da koy bind juróom-ñaari yoon boo ko jëlee bind ko juróom-ñaari yoon def ko saafara boo amee zam-zam def ci boo amul tamit yàqu ci dara da nga ciy naan di ci raay fii metti maanaam ku amee goitre xam nga goitre ko ne xam ne boli gi day ngand da nga ko ciy raay di ci naan di ko def yàlla dina ko dimbali ci loolu ba mu saafaroo incha allah ak goitre bi nu mu mën a mel ak pour gi lu mu mën a métti ci kàttanu yàlla mi dogal bi sharafatil quran incha allah yàlla dina si def tawfeex da ngay bind xul man yakla'ukum bil-layli wan-nahaari mina r-rahmaani bal hum an zikri rabbihim mu'riduuna juróom-ñaari yoon mashan wa shurban da nga ciy naan di frotter fi feebar bi nekk incha allah yàlla def si sutura ñaareel bi mooy képp koo xam ne dañ koo njibar wala dafa feebar ba sonn wala amay jafe-jafe yi àdduna xam nga léegi looloo xew da ngay bind falaxi ak naasi diggante aaya falaxi ak aaya naasi da ngay bind wa batala maa kaanu yaamaluuna juróom benn yoon bu dee falaxi nga bind ci diggante aaya yi ci misaal qul a'uuzu bi rabbil falaq nga bind wa batala maa kaanu yaamaluuna juróom benn yoon juróomi yoon def ko ba mu mat juróomi yoon lay doon diggante aaya bu nekk nga teg nga jël naasi diggante aaya bu ne qul a'uuzu bi rabbin naas wa batala maa kaanu ya'maluun juróomi yoon maliki naasi noonu ilaahi naasi noonu ba mu jeex soo paree da ngay wut fukki dégg sump ak ñaar su fekkee dañ laa takk xala moo waral sump yi bu fekkee ne takk ñoo la xala nag da ngay jël fukki puso ak benn yaa ngi dégg def ko ci saafara bi di ci sangu rek ndax ay gàllankoor nga am ak ay liggéey yi ñu mel ndax yaram bi xawoon am nu mu demee ba nga tawat jëlal lool ci kàttanu borom bi siril falaxi wan naasi dina dañ su fekkee rek dañ laa takk xala nga yëg sa bopp yi dañ la liggéey ci ngi ciy def 11 dëggub sump yi pour di ci naan ak di ci sangu ndax puso moom kenn du ko naan dafa am xomaag du dëgg looloo tax bu fekkee ne dañ la nga sentir que ne dañ laa liggéey rek da nga koy bind nii da ngay bind falaxi diggante aaya bu ne wa batala maa kaanu ya'maluuna bii nga ciy bind juróomi yoon aaya falaxi yi juróom la waaye diggante aaya bu ne da ngay bind aaya bii wa batala maa kaanu ya'maluuna bii juróomi yoon aaya naas yi juróom benn yoon la soo ko bindee da ngay bind aaya bii juróom benn yoon ba pare du am nga 11 mooy huwa ñu ne jalaal la ci ñeneen ñi boo ko bindee da ngay jël 11 puso def ci saafara bi sangoo ko ñetti fan baax na su fekkee la takk xala nag da ngay jël fukki dëgg sump ak benn def ci saafara bi di ci naan di ci sangu ci kàttanu yàlla teggil la loolu incha allah ñetteel bi ñu bëgg a bayre ñoo xam dañuy jàng ñoo xam dañoo nekk ci concours ñoo xam dañoo nekk ci milieu bi sowu bis bi bëgg dara Zuyina bii ngay bind wala dëkk bi sax bu dëgëree ci yow ci kàttanu yàlla bindal Zuyina bii Zuyina linnaas hubbu shahawaati ba mu jeex ba aaya bi jeex juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind amul def dara 70 fois nga koy bind amul def dara waaw 70 Zuyina ngay bind amul def dara képp kuy jàng bëgg sa baat neex képp ku nekk ci milieu bëgg ñu xàmme la képp ku nekk ci affaire bëgg soo bis bi dox defal lii defe naa méttiwul te yomb na incha allah soo ko defee amul def dara lii ngay bind nii naan ci sangu ci jeex na yàlla defal lu sutura bu baax a baax ci li nga yëngu noo ko defee baax na ñaari fan baax na ñetti fan baax benn fan ñetti fan juróom-ñaari fan juróom-ñeenti fan na tool rek waaw waaye nag si doon man maa koy defal sama bopp fukki fan ak benn laa koy def man bu doon maa koy defal sama bopp man su ma ko bindoon di ko def fukki fan ak benn laa koy sangoo waaw pour sama bopp waaw ma jaarati lii bépp feebar boo xam ne daa dale ci baat jëm ci bopp lii moo ci gaaw te baax na ci lool da ngay bind xul man yakla'ukum bil-layli wan-nahaari mina r-rahmaani bal hum an zikri rabbihim mu'riduuna juróom-ñaari yoon nga koy bind di ci naan
di frotter fii metti fi feebar bi nekk ci carton yàlla boo ko saxoo yàlla defal la ci jàmm incha allah. ñaareel bi da ngay bind falaxi bind naasi diggante falaxi da nga ciy def wa batala ma kaanu yaamaluuna bii ngay bind juróomi yoon ci diggante aaya bu ne ndax falaxi juróomi aaya la nga bind aaya bii juróomi yoon ci diggante yi boo ci paree nga jël naasi juróom benn aaya la nga bind wa batala ma kaanu yaamaluuna bii juróom benn yoon soo ko boolee muy fukk ak benn du dëgg soo ci paree bu fekkee ne da ngaa takk xala da ngay koy bind jël fukki dëgg sump ak benn def ci saafara bi di ci naan di ci sangu benn fan baax na ñetti fan baax na juróomi fan baax na juróom-ñaari fan ba fukki fan ak benn ba fukki fan ak ñett noo ko yëgee rek defee ko yàlla dina la suturaal ci loolu. su fekkee nag takk ñu la xale dañ laa liggéey rek wala nga yëg sa bopp ni que yow mii kat dañ laa jekku da nga koy bind comme nii wut fukki puso ak benn def ko ci sangoo ko yàlla dina la defal sutura bu baax boo si defee puso nag doo ko naan. ñetteel bi ñiy def business ñoo ko moom ñiy jàng ci jàng yeeg ñu bëgg a siiw bëgg bu ñu waxee mu neex nit ñi ñoo am benn ora bi quoi ñoo moom lii da ngay bind zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniin wal qanaatiiri al-muqantarati mina az-zahabi wal fiddati wal xayli al-musawwamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab mooy aaya bi mooy ilaa aaxiril aaya 70 marrat 70 fois ngooy bind soo ko bindee 70 fois amul def dara sangoo ko noonu di ci naan yàlla dina defal sutura bu baax a baax ci li ngay yëngu moo xam jàngkat nga bëgg sa baat neex moo xam nga bëgg am ora bi moo xam businessman nga yaa xam loo mën a def defal lii incha allah yàlla dina dolli sutura bu baax a baax a baax leer na waaw kon baax na ñu yem foofu wala waar ko amee feebar li jëlee ci baat ba ci bopp mooy goitre ak lépp ci mën a yem mën a doon bindal ko xul may yakla'ukum bi layli wan nahaari min arrahmani bal hum an zikri rabbihim mu'riduna juróom-ñaari yoon nga koy bind def ko saafara mu ciy naan di ci frotter fi feebar bi nekk waaw incha allah xam nga feebar bu jàllale fii ba ci bët lépp ci biir waaw lii boo ko bindee juróom-ñaari yoon mu def ko saafara di ci naan di frotter fi feebar bi nekk moo xam dafa amee enzyme moo xam loo mun na doon moo xam goitre xam nga goitre moo gën a sonal nit ñi di aéré bi moo la ñu wax la loolu bu ko defee da nga ciy naan di frotter fi metti fi feebar bi nekk incha allah yàlla dina ko tegg ci kattanam ak mbaaxam ñaareel bi ku ñu liggéey ba nga jaaxle wala ñu takk la xale nga jël seet rek war caa dem mooy loolu bindal lii wala nga bindlu ko bu fekkee dañ laa takk xale nag dëgg sumb nga ciy def fukki dëgg ak benn su fekkee takk ñu la xale nag da nga ciy def fukki puso ak benn fukki puso ak benn yi boo ko ci defee doo ci naan bu fekkee da nga cee def nag dëgg puso yi fukki dëgg ak benn yi yu sump yi boobu da nga ciy naan di ci sangu da nga ciy naan di ci sangu boo ci defee dëgg sump da nga ciy naan di ci sangu ñetti fan baax na benn fan baax na juróomi fan baax na noo ko yëgee nga koy defee waaye kenn du ko sangoo ci fu soobee nekk nag yii yëpp boo ci pare su fekkee ne da ngaa yëg ne yow dañ laa liggéey wala tey daal mooy loolu da ngay sentir que da ngaa tëju dara doxul bindal falaxee ak naasi bii nga jël fukki puso ak benn def ci yaa ngi dégg sangoo ko benn fan ñetti fan juróomi fan yaa xam incha allah yàlla dina la tegg loolu ci kattanam ak mbaaxam ndax wa batala maa kaanu yaamaluuna la ñu wax wa batala yàqeef na maa la nga xam ne kaanu defoon nañ ko kaanu nekkoon nañu yaamaloon di ko def nduur ak sama papa mais ak jëwriñ ji wéet nañ di def ci man dara yàlla dogal ma def lii nduur ak ñoom ñu doon def mooy yàqu na la nga xam ne nekkoon nañ doon ko def ñoom mooy moo tax mu ne wax batal yàqu na maa la nga xam ni yaamaloon doon nañ ko def kaanu nekkoon di ko comploté nekkoon ngeen di def ay affaire yàlla yàq na ko waaw mooy dañoo wax ne ku amee feebar put moo xam fii li dalee fii ba fii lépp lu ciy métti bindal li juróom-ñaari yoon rek mu ciy naan diw foofu incha allah bu dee bopp day métti sax bindal di ko ci raay muy naan di ci raay incha allah mu dañ waaw ma waxaat ko ma tëggal ko comme ma bindal la ko imam bind ko